mune waye nak deug deug dajé yu melni rek mo meuna genn fénal bi ci aduna mune ganna ñu ngi ayé dajé diiné ak jakkay té lolu mo koy safar kon deug deug fénal bi difi gaaw jigi té bëgg nañ mu gaaw fay jigi mune kon war nañu sétat bayi jakkay ni ñi di julli ñu bali talibé di dajalo di ñaan yalla ndax yalla gënne fi febar bi ndax ñoom seen jotaay tiaxaan yoyu ñi ngi dajé diko def waxtu nek ñun suñu jotaay deug yi ñukoy ayé lool du deug du yoon mune na war nañu sétat seen bop bu baax mune mi ngi wax ne nañuy jang hasbunallahu wa ni'mal wakeel lolu sirru bu reyna mune hasbunallahu wa ni'mal wakeel fukki haraf la ak juroom ñent wax nañ ne febar bi covid 19 la fukki haraf ak juroom ñent kon 19 bobu 19 haraf hasbunallahu wa ni'mal wakeel mën na ko delo wat fam joge won yaronte bi sallallahu alayhi wasallam leena ab du'a silahul mu'minin yan moy ngannaayal julit kon doyna nañ ñaan rek